bisimilah ci ëttu yëglekaay yi génn kaay yi dafa baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yi génn kaay yi tey nag le jeudi 15 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal engagement yi nga xam ne tey ji lañ ko war a amal jëm ak moom ca Thiès benn dëkk ñaari gaar en tout cas moom ñu bëree bëri ñu ngi doon séentu samedi waaye samedi ba dàqu na faagaagalu na li waral loolee mooy combat yi nga xam ne waroon nañ ko amal ci dimanche gi moo taxoon ñu randal course bi indi ko ci samedi bi ñoom combat yooyu mujj nañ ko annulé ba jusqu'à nouvel ordre kon combat yooyu nañ jàpp ne amatul course bi nañ jàpp ne randal nañ ko ca bis bi nga xam ne moom lañ ko xamee woon mooy cosaanu bis muy dimanche bi nga xam ne moom mooy cosaani ci course hippique bu Sénégal en tout cas moom mboolem amateur yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñoom ñëpp daal ànd nañ kontaan ci soo ko si ànd nañ kontaan ci propriétaires yi ñoom ñëpp ànd nañ kontaan ci li nga xam ne nag ñoom ñoo di action yi ñoom action yooyu daal jot na sëkk ñu wàcc ci langue gi nga xam ne moom moo di course hippique Sénégal en tout cas li wértu woon moom ñoom lañ doon taafantoo ne moo tax mënuñoo ñëw benn yoon ci langue gi mooy régime bi nga xam ne moom moo fi nekkoon régime boobu jóg na fii jeex na tàkk ki nga xam ne moom moo fi toog di président son excellence Lamine Diop ñoom nag action yooyee war nañoo ñëw ñu xam lan moo di seen ëllëg waaye daal dafa mel ne daal dañoo ne tekk fi ñu ne tekk mel ne soo mooy yënguñ benn yoon tey bu doon cafaale sax kenn yaakaarul ci ñoom man cee am sax ak cafaay ndax daal dañoo téye seen bopp waxuñu fenn fu ñu jëm seeni réunion yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal sax réunion yooyu daal dafa mel ne daal di CNG bu bees bi amatee sax kenn déggatul benn yoon action bopp woote ay réunion xaalisu action bi jot na sëkk ñu daat koy faram fàcceel wax ëllëgam nan la war a mën a demee en tout cas moom course bi bu Sénégal moom ñu ngi séntuwaat dimanche boo xam ne dimanche bu neex a neex la gannaaw bu engagement yi waddee rot ci ngoon tey gii di alxamis bu ko defee ñu doola xam ñan catégorie ak yan catégorie ñooy mën a ëpp en tout cas moom ñu ngi yaakaar ne naaru góor yi adulte yi mën nañoo bariwaat lool 3 ans yi yaakaar nañ ne dana am ñoo xam ne dañ génn waaye ñu ngi ci séntu ay gan groupe C bi ñu ngi yaakaar ne am na ñoo xam mën nañoo génn waaye ñu ngi ci séntuwaat ay gan groupe 2 li kazalika naka noonu 2 ans yi gis nañ ne moom it 2 ans yi mën a daw yu bëree bëri ñu ngi leen di séenu tey ñu war a mën a engagé ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal di dimanche fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. Papa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar sama doom. ñu dawal li nga xam ni mooy cette journée ci fii di hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop soo nu doon wax depuis boobu ba léegi yan sentiment ak ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne mooy course. bare na malgré que xëy na am na ñaari journée yoo xam ne fekkewuma leen ndax mbiri jamono ji rek ñu wàññeeku ak soxla njaboot waaye boobu ba léegi de li ma fi fekkeegum ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg ñuy bees mel na ne war nañu mën a am yaakaar ci ñoom ndax day course moom dafa mel na askanu ngéer ak askanu ngéwël da nga cey bokk ca sax ba ba ñu ràññee la ci nag loolu moo ma dal ndax man de li nga xam ne moo ma indi ci fas mooy dama juddu dégg sama yaay wax ni sama maam sama nijaay Cheikh Ahmadou Bamba Dieng mi nga xam ne sama maam moom la tudde Sëñ Touba ba ma amee juróom-ñaari at en 1927 yi Sëñ Touba génne àddina ca la ko jëndaloon fas 1500 ca kokki ñetti téeméer te ba ma ko jëndee ñetti téeméer wàllu woowu yëpp ku nekk yuuxu nga ni Cheikh Alassane Oumar Dieng mii de moo yàq doomam ji amul lu muy def ci fas lu dul ñetti téeméer di ko jëndal doomam. mais fas yooyu ak fas yi ndax am na différence. waaw am na différence ndax. lan mooy différence bi. différence bi mooy juddu yi ndax booba ay par ñoo amoon fas yi nga xam ne ñoom lañu doon ràññee ci fas gannaaw par moo doon naaru góor alhamdulilah rabbil alamin nag booba ak léegi nag yëf yi dox rek di dem ba ñu egsi ci fii tey fi mu ne ku fi amul fas boo xam ni bàyyam Angleterre la jóge wala bàyyam jóge Arabie boo moytul say morom yëpp dañu dégg wiiw nga topp seen ginnaaw loolu moo fi nekk nag moo waral tax ba fas yi nga xam ni ñoom lañ fiy tudd tey ñoo bokk ci juddu yooyu boo fi dégg bu nekk 3 quarts lañ lay wax wala 7 huitième wala 15 16e wala 31 32e loolu mooy li nga xam ni daal moom laa nemmeeku
diggante bi nga xam ne course ubbi na ak léegi di wax nag ni li ma ci dugal ci gannaaw bi li ma sama yaay wax mooy sama nijaay jooju nga xam ne moom la sama maam jëndaloon fas 1500 moo amoon ay fas course ba fas yi nga xam ne ñoo daan jóge ci àll bi yëpp bu ci masaan ñëw di daw si Tëngéej te suñu kër ngay dal maa ngi ciy fàttaliku fas yu bare yu doon jóge Ndar yu doon jóge Louga yu doon jóge Kokki yu doon jóge Tëngéej particulièrement ay fasu Pape Alassane Diop ñooñu ñëpp ci suñu kër lañ nekkoon. waaw sama nijaay ji nga xam ne nag moo ma nampatal ci lii mooy magam joo xam ni mooy Alaaji Cheikh Ndiaye Baba doonoon borom licin ak Alaaji Aman Ndiaye Baba doonoon borom baron parce que yooyu nag ku xam fas te dégg yàgg dem course dégg nga tur yooyu ba tay te dégg nga seen turi borom. boo ñu doon résumé daal li nga xam ne moo jotagoon am ci course bi mu ubbeeg léegi sa xel dal na ci. waaw te day yokk dal it incha allah parce que lii ma gis nii xam nga bésu tey bii bu fekkonte ni seet nañu li nga xam ne moo xew ci réew mi amaana kenn du ko dawal ndax réew mi fi mu ne yëngu na benn ñaar tey ji la appel Seydina Limaamu Laay te nit ku nekk nag dafay am foo bokk waaw te am na course bi am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ñu nga bokk kër Seydina Limaamu waaye nag itam réew mi daal nañ ñaan yàlla daal yàlla indi fi dal yàlla na fi yàlla indi dal. jërëjëf papa. jërëjëf kontaan nañ bu baax.